moi Pape Camara. Bon, j'ai joué avec les Cheikh, les Boyban dans les années 80. J'ai joué au poste de libéraux. On a pratiquement tout gagné. J'ai gagné la Coupe du Sénégal en 85, le championnat en 89, le Parlement en 86. Après avoir pris le championnat, j'ai arrêté. J'ai la licence A de la CAF et je pense être le seul restant à Dakar à disposer de la licence A de la CAF. J'ai entraîné le Jaraaf en Ligue Pro en 2009, le premier entraîneur professionnel du Jaraaf. Donc je suis supporter du Jaraaf. C'est le Jaraaf qui est le club de mon cœur. Donc j'ai fait ma carrière au Jaraaf. waaw gisee équipe bu Jaraaf ren bi nga xam ne saison bi nga xam ne ñu ngi koy fini nii 26e journée ren saison bi 2022 2023 na nga gisee équipe bu Jaraaf. fi ñuy jógee sore na parce que am na benn moment boo xam ne équipe bi li ñu mënoon wax taxawul woon bon les gens n'étaient pas satisfaits du rendement de l'équipe parce que y avait pas le jeu, y avait pas les poules, y avait pas les résultats non plus. Mais fin de saison bi on a su que après bi Jaraaf bi quand on s'est retrouvé parce que Jaraaf moom bu ñu si on est unis on est fort et quand on s'est retrouvé on a vu que y a les performances qui ont suivi donc moo ñu indil fin de saison boo xam ne suñu xel daal na doon ñu wàcc et que ñu ngi préparé coupe du Sénégal bi finale bi te xam ne peut-être loolu moo ñu permettre peut-être ñu sauver saison bi sur le plan des performances au niveau national. bu gagné la coupe nan la ñu war a def. coupe moom dama lay wax coupe duñ ko joué dañ koy gagné. da ngay ñëw joué da ngay ñëw gagné ko mais du coupe du lu ñuy joué dañuy ñëw gagné coupe moom dañ koy gagné. Donc il y a effectivement les facteurs de performance à savoir qu'il faut que les gosses soient prêts physiquement psychologiquement et que ñu xam ni suñu xoolee ni ma ko tàmmee waxee ci classement bi peut-être mën na naxaate mais Jaraaf fu mu nekk ak Stade de Mbour fu ñu nekk donc Stade de Mbour mi ngi jouer sa survie alors que nous n'en sommes pas à ce niveau donc sur le plan des statistiques mën nañu wax ne Jaraaf moo ko tane parce que Jaraaf moo la xelam gën a dal ci championnat bi donc suñu xoolee rang Jaraaf ci championnat bi ak rang Stade de Mbour ci yoon Jaraaf moo war a gagner Coupe du Sénégal et puis Jaraaf je pense que moo ëpp moyen sax pour représenter dignement l'Afrique que Stade de Mbour donc en dehors du fait que Stade de Mbour équipe de première division duñ ko xeeb parce que équipe bu ñëw ba final Coupe du Sénégal du équipe bu ndaw donc li ñuy war a def mooy ñu xool te équipe bi boo xoolee génération foot Gorée équipe yu bëri jël nañu fi dem nañu fi Coupe d'Afrique caare ba topp dañu wàcc parce que ça demande énormément de moyens financiers donc si tu n'es pas prêt sur ce plan là piège la nga jël Coupe du Sénégal dem Afrique donc je pense que Jaraaf objectivement parlant moo gën a taxaw Stade de Mbour sur le plan financier pour jouer la Coupe d'Afrique. parce que du xam ne aussi tamit match boobu ak match bi du benn match bi objectif yi dafa wute ñun dañ doon préparé pour final bi ñu jëm ñoom dañ doon jouer pour bañ a wàcc c'est normal mu metti mais ak final bi du doon benn final moom gañ jël la ku ci nekk da ngay ñëw pour gagner te ñun li ñu war a def yëpp incha allah dinañ ko def pour yàlla may ñu ndam ñu gagner incha allah. ok qu'est-ce que ça fait de final du Sénégal doomu international bi doomu Jaraaf sa papa nekk 2011 capitaine du Jaraaf bi nga xam ne moo jëloon final historique contre Jeanne d'Arc lan nga ci war a mën a wax. waaw mais di ci kontaan rek di ci kontaan bu baax a baax comme que moom jël na championnat jël naa championnat moom jël na coupe du Sénégal damay bëgg tamit man tamit yàlla may ma mu mën a jël coupe du Sénégal. en plus tamit Jaraaf coupe du Sénégal bu mujjee jël sama papa moo nekkoon entraîneur boobu maa ngi koy seetal maa ngi koy fàttali bu baax moo tax man tamit dama bëgg def comme moom kër ga bu mënee wax man tamit mu mën a wax loolu la may chaque jour dem na championnat jël na championnat sori na coupe d'Afrique sori naa coupe d'Afrique mais coupe du Sénégal bi moo des ñaan leen waxuma jël ko kër ga su waxee mu mën a wax kon daal noonu défi la daal entre père et fils défi la am na 3 man ma am 2 ñaan leen ma am 3 jàkkaarloo moom waxuma fi mu bëgg a jàkkaarloo paa bi am nga coupe du Sénégal ñun tamit dañuy am coupe du Sénégal inchallah équipe bi parce que ba ñuy dem ba final ba ñuy wax ne Jaraaf tey moo war a final coupe du Sénégal def naa loolu liggéey bokk na si tamit du Jaraaf si la bokk muy dirigeant yeeg ñëpp parce que ambition bi loolu la woon championnat bi comme ni ma ko waxee sànq rek championnat pour jéem a yéeg si kaw coupe bi ñu jéem si sori ba dem final pour jël ko mooy lu ngay wax rek lu ñu ko dundee mooy champion coupe du Sénégal def naa fête la mais comme final rek comme ni mu ko waxee woon final dañ kenn du ko joué dañ koy gagné. waaw man souvent loolu sama moo boo xam ne mu koy wax ba Coupe d'Afrique bi defe naa waxoon naa si ak yow waaw fu final moom fête la mais dañ koy gagné quoi du kenn du ko joué tey bu ñuy wax ay Mbaye Fall wax tey ay Siré def naa ne histoire lu ñuy bind la mooy lu ñuy jël la te équipe moom boo fa nekkee surtout équipe bu mag boo fa bindee rek def naa loolu du dañ te loolu la ñuy ñaan yàlla final bi yàlla defal ñu ndam yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si def naa ne loolu la ñuy ñaan comme Jaraaf moom Jaraaf la. plus totalement muy public bi soo ko xoolee ambiance bi fi am da ci war nga xam ni
moo ko may doole. mais def naa la ambiance bi liggéey nañ ci liggéey bu am solo parce que tey boo xoolee même joueurs yi tey bu ñuy jouer dañuy soxla loolu tey def naa stade bi tey buy fees def naa yu bëri football bi am na si mais tamit public bi tamit am na solo parce que tey man am naa ay xarit am naa ay nit yoo xam ne dañuy lay woo fu ne pour rek ñëw pour xool si dañ kumpa ambiance wu stade bi te def naa ne loolu c'est important di leen remercier di leen féliciter si jàppale bu ñu jàppale équipe bi parce que tey poussé fii match yu bëri yoo xam ne ñoom joué nañ si ba équipe bi am ndam waaw di leen wax rek nañ ñëw jàpp final bi comme déglu naa la keroog tamit si ko yi di leen wax rek nañ ñëw gën a pousser équipe bi rek Médina bi ñëpp ñëw parce que bu ñu nee Jaraaf rek ne Médina la ñu wax nañ ñëpp ñëw ñu mobiliser wu pour dem jëli coupe bi indiwaat ko fii Médina incha allah. maa ngi taw ak ki nga xam ne mooy Boy Bandit kenn dootu ko présenté ci footballu Sénégal père joué ko coupe du Sénégal gagné coupe du Sénégal nan la ñuy waajalee coupe du Sénégal ak nan la ñuy def ba jël ko. waaw d'abord maa ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan trop nag si yéen parce que gis nañ liggéey bi ngeen def si biir Médina bi surtout si club bi parce que club bi da ngeen taxaat mu dund fu mu nekk ni Médina yëpp ñu ngi si ginnaaw Jaraaf te loolu lu am solo la aujourd'hui mun nañ wax ni Jaraaf retrouver na base affective am loolu pertoon nañ ko pendant des années mais on a vu aujourd'hui ak seen tapage médiatique bi ni ngeen collé ci équipe bi ak information yi ngeen di joxe tax na nit ñi toogoon seen kër yëpp amaat courage yu génn ñëw topp équipe bi moo waral léegi nii xoolal équipe bi day def le plein donc li jëm ci final bi def naa ni équipe bu mag ngeen di waxal équipe boo xam ne gars yi doon nañ ko dàkkal sax di wax ni Jaraaf de bu demee final boo tegee coupe bi day génn balaa match bi di commencé wuti kër Jaraaf pour te dire que ni équipe bu mag la xam na ni ñuy préparer final et chance bi aujourd'hui mooy que dirigeants yi dañu am expérience su final lépp li ci war dinañ ko def ci kàttanu suñu borom beneen bi li nga xam ni aussi doon doolewu Jaraaf mooy supporters yi tey gis nañu ni loolu mu ngi ci ginnaaw Jaraaf donc ensemble foog naa ni bu ñu toppatooyee niñ ko war a toppatooyee am nañu yaakaar ni war nañu mën a jëli coupe bi beneen bi nag dañuy wax ni une finale kenn du ko joué dañ koy gagné. nan def pour gagné ko. mais pour gagné ko mooy li ma la wax rek ñun ak yéen ñooy indi la motivation bi nga xam ni nit ñi bu ñuy ñëw entraînement sax dinañ xam ni Jaraaf mii mu ngi ci yoonu dem jëli coupe bi mais loolu day commencé léegi nii parce que tey la championnat bi di jeex. warutuñu xool dara lu dul wax dara lu dul wuti final bi. et loolu nag ñun ñëpp ñoo ko mën a def parce que dirigeant yi man wóor na ma ni ñoom ni ma leen xamee ak expérience bi ñu am ba pare Jaraaf dañu am chance bu rëy xam nga chance bi mooy lan. chance mooy lan. président bi ñu am président bi yàgg na jouer final yàgg na ko gagné dëgg la wala dëgg doon ancien football ancien international nga gis ko mu ngi nii sax toog nangu def lépp ci équipe bi xam nga ni du moom la ñuy jàngal ni ñu war a préparer final du dëgg donc ñun ñëpp derrière lui mooy li ma la wax rek ñu dem wuti ndam li.